dikkati na rupture am na ci réewum Sénégal la woon ni na Sud Quotidien xëy xamal ma ko tribune yéen kaay naan moon en tout cas Ousmane Sonko njëkkee na ko ci mbay mi l'enquête naan kon projet moom Ousmane Sonko moom la ñaabari bokk daal di ànd ak moom fas yéene ko nag tàmbalee ci mbay mi tribune yéen kaay naan kon may ma ñëw rek campagne bi nga xam ne soobu nañ ci jëm ci séddaleem jiw gi Ousmane Sonko nee na la woon ni ma ni la lagg leen ñi yor kaaraange réew mi di force de défense et de sécurité yi ñoom la ñu jébbal jiw yi ñu fas ko yéene séddale baykat yi ku dul baykat doo am fa yàllaahu yéen kaayib dee média bi naan man Sonko nee na ku dul baykat doo laal jarul talal xam le na ni ay milliards la ñu investir ci mbay mi lañ ca doon xaar ma suñu ko am fa yàllaahu Ousmane Sonko ne lu ëpp ñetti téeméer ak fukk ci ay milliards ñu dugal ko ci diggante 2020 ba 2023 ña nga xam ni ñoo war a jot jiwu yi ñoom daanaka dañuy talal rek dara du màbb seen loxo jotuñu dara ñu ko warul séddoo amuñu soxla ak mbay ñooñee ñoo jël nag jiwu yi séddoo ko bayee ko ci seen biir Sonko naan dakk na ku yabul tëri mbaa nga làmb sa koll ndax fii moom muus ci boppam moo fi dul naaneeti ñeex Sud Quotidien naan kon rupture la woote te rupture am na ci réew mi doore na ko moom Ousmane Sonko ci campagne agricole bi gouvernement gi nga xam ne moom la jiite ña nga naan dee su la faweeti mbay mi ci réewum Sénégal campagne 2024 bi moom jaar yoon rek jub kocc ñu jël démb ci conseil interministériel ay dogal yu am solo téeméer ak ñaar fukki milliards ñu def ko ci mbay mi ren ne duñ ca yem bor yi nga xam ne yore nañu ko ci campagne 2021 2022 2023 yéeni kaay bi naan maan nguur gi si boppam nee na fas nañ ko yéene fay diggante juróom benni fan jàpp fukki fan ci weeru mai bi waaye duñ ca yem dees na saytuwaat campagne agricole yi nga xam ne jaar na fi intrant yi nag ñu joxee ko ci anam woo xam ne xujju lay doon xool ñuy gis leer naan ñi ne jant ña ca am sañ-sañ di ko liggéey moom ko jël ko ña ca amul sañ-sañ liggéeyuñ ko moomuñu ko du ngeen laal Ousmane Sonko naan duñ ca yem dees na identifier ña nga xam ne ñoo doon détourné nag mbir ya teg leen ay daan yoo xam ne dina mitti wala jël mbir yi nag méngale ko ak jamono ndax ku sàcc ñu xam yéeni kaay bi mel ni ku naan tàccu leen loolu rupture waay vox populi naan kon budget record la ñu teg de l'enquête naan kon moomal suñu bopp bay dundee lii daal lañ bëgg soobu fa yàllaaw te ña ngi ca yoon wa l'observateur naan Ousmane Sonko ma ngay xam leen ni des na digitaliser nañuy séddale intrant agricole yi ba tax nag lépp mën a am trace sàcc mën caa jógee le quotidien naan kon programme 2023 2026 moom nguuru Sénégal de déggoon na ci ak FMI ñetti téeméer ak fanweeri milliards yi nga xam ne réserve la te Sall bàyyi woon ko fi loolee la ñuy daal di wéyal FMI fas yéene weñ loxol nguur gi ngir nag ñu xool courant nes ko yokkee ci réew mi l'observateur naan kon doon ak PSE bi moom la FMI bëgg ñu wéyal ko ci réewum Sénégal ndax bor yi ñu wër daal jéggi na dayoo turbine naan kon tey laa lay xamal la nga xam ne nag moom la FMI digal autorité yu yees yi laas yéen a kaay naan kon xam nañ ko di daf ne leen boot leen PSE bi roñeeg moom jëfee ko ci réew mi lu ko mooy du baax 24 heures naan kon en tout cas xel mën na dal ci fim ne daal mbayu réewum Sénégal jël na geneen yoon woo xam ne nag mooy tax ñu moomal suñu bopp jëfee bay dundee su soo naan kon waxtu waw coow laa nga ca sab ko teeb bi nan ko waaye liggéeykat ya ci feetu 1er mai bi dañoo sargal ba mar day taali Souleymane Ndiaye sargal ko ci jëfam sargal ko ci nekkinam sargal ko ci disponibilité am sargal ko ci roñ-roñee gi mu roñ-roñee sab ko fële jëmee ko fële ak tey jii nii fam ko indi riik ko fa yéene kaay bi naan maan feetu travailleurs yi la ñoom travailleurs yu sab ko yi di ko jaaraamal naan kon daanaka ci lëndëm nga nu jëlee tàbbal nu ci leer fayallaahu moo tax génn nañu taaxuraanal ko sargal ko daana ko rayal ko teen ci liggéey bu rafet bi turbine yéene kaay naan kon président Diomaye lakk na dëkk bi def na lu fi chef d'état mësta def jël na ab bataaxal yónnee ko taskatu xibaar yi ci bëccëg bi nga xam ne ni ki démb ñi ngi leen ko jagleeloon ci moom seen bopp demal seen cëggal guy yéene kaay bi dee média bi naan maan waxtu woow jàppal ni pati seen lakk na lakk gu metti ba maar day taali amul génn gaañu waaye yàqu-yàqu ya bari na lu ëpp juróom-ñett ci ay camion yoo xam ne ñoom ñoo ko moom daal dinay lakk yéene kaay bi naan maan booba moom président Diomaye ma nga woon ca Medina Gounass xam le ni lépp loo xam ne ay valeur spirituelle ak culturelle la dana ko boo roñ-roñeeg moom jëmale Sénégal ndax bu dul woon ak ñaani Sénégal suuf yéene kaay bi dee média bi naan maan téeméer fukk ak juróom ci ay doomu aadama dañ leen jàpp nag ñu doon dem ca Barça wala Barzaq ga ci ñoom bokk na ci ñaar fukk ak juróom benn ay soxna bokk na ci juróom benn xale yoo xam ne Barça la ñu bëggoon dem libération yéene kaay naan maan coow li mooy càcc yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi te ne kenn du ŋaang agence nationale bu aménagement du territoire comptable ba fa nekkoon ndekete moo dàq sàcc ñëpp fanweer ak ñett ci ay chèque moom la defaral boppam dem encaissé ko def ci gafaam Cour des comptes ne ko laggal dawal waaxul chèque yi moom la nga ca encaissé la nga détourné na ñëwaat ci gafaak nguur gi gaaw keesu nguur gi ma ni la nga sàcc na fa del si gaaw libee ñu ko xamal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm